salaamaaleykum suñu mbokk internet man maa ngi tudd Mouhamed Diop nekk tailleur fii ci Dakar Sénégal mu bi woon suñu benn chaîne YouTube tuddee ko xam-xam coupe et couture ñuy faram-fàccee ñëw ci suñu làkk muy làkk wolof bëgg nañ ci ñëw ci ay détails yu bari ndax yàlla dogal na tailleur nekk métier bu riche mu nekk métier boo xam ne aussi tamit foo ko nattale ci riis weesu na ko ndax kenn mënul xëy te soluloo yére boo xam ne tailleur moo ko ñaw te bépp nit bu ñu gis ba wekk ko naw ko fonk ko ak jikkoom lu mu baax yére yim sol te siy dolli lu bari ñu dem ba gis ne nag tailleur mi ngi commencé manqué fii ci suñu réew donte ne limu tailleur yi bari na ba jéggi tailleur waaye buñ ne tailleur mi ngi commencé manqué ana ban tailleur la ñuy wax mooy tailleur bi nga xam ne dafa qualifié domaine am ba pare maîtriser ko ñu ngi ñëwoon ngir def ay vidéo yoo xam ne dañuy waxtaan ci wàllu ñaw bu ñu ci nag def tamit ay explication coupe ak couture naka la ñuy daggee lu ci mel ni pantalon naka lañ koy monter naka la ñuy daggee chemise costume africain robe taille basse ba ci sax grand boubou bi nga xam ne ñëpp dañ ko yombal te métier bi amul lenn loo xam ne dafa yomb ndax lépp mu ngi tegu ci xel ak calcul sama mbokk yow miy tailleur wala yow mi nga xam ne sax doo tailleur waaye client ñu ngi lay invité ci suñu chaîne xam-xam coupe et couture ci la ñaan nga abonné te partagé ko ndax chaîne bi dina nekk chaîne bu am valeur buy jëmmal lépp lu jëm ci wàllu ñaw fii ci suñu réew ba ci sax bitim réew lépp loo xam ne lu aju la ci wàllu xam-xam ci domaine bi ñu ne dinañ ko wëri fépp fu mu mën a nekk ci àdduna fépp fu mu mën a nekk fépp fu mu mën a déglu xam-xam boo xam ne mën nañ ko ñëw teg ci suñu scène ngeen ñu jariñoo ko ñun ñëpp dinañ ko wëri ji ndax léeg-léeg nga gis tailleur boo xam ne mën na lii ba maîtriser ko am na leneen lu mu bëgg a mën mais xamul kan mu ko war a expliquer léeg-léeg nga gis tamit benn ñaw boo xam ne xamoo borom fan la jaar ba réaliser ko détail yëpp dinañ ko fi expliquer lépp loo xam ne xamuñu ko ñun dinañ dem gëstu ko ba xam ko ñëw indi ko ci chaîne bi am nañu ay professeurs yoo xam ne macha allah seen xam-xam doy nañu mbokk la ñaan nga abonné nga partagé nga xam ne seen bii seen am njëriñ lay doon ci wàllu mode coupe couture accessoire lépp lu aju ci wàllu ñaw ak nit ki habillement bu mën a doon ba ci dàll sax sabo mbaxana tout duñu bàyyi dara